waaw tey taxaw seetlu bi la rek gis nañu ñi voté budget yi ñi ngi wax milliard rek milliard éducation bi gisuñu seen bopp ba ñu waxee dañuy wàññi dund ba léegi chaque jour ñu wax ñu lu bees booba léegi mu ëpp 1 mois te gisaatul ñu dara moo tax bu ñu xoolee boo xool suñu nguur yi ñun respecté wuñ ñu quoi dañuy ñëw wax ñu def ci jaay am loolu xam ne taxawul wax wàllu la xam moom nguur gi mënu ci dara ndax yu bari yi ci ëpp ñi looyee ñoom ñooy appartement yi moom ñu nekk ci nguur gi ñëpp ministres yi député yi ak ñeneen consort googu daal y autorités yi nga xam ne am nañ doole ci réew mi waaw moo tax kan ñu war ñoo dimbali nag ngir yàlla wàññi googu ñu waxoon ñu wàññi ko Aliou Sall dégg nañ ko si journal bi Aliou Sall moom lu mu mën a leer dañu leeral suñu 400 000 rek après moom dana lu mu dugg moom moo xam waaye jégalu mu nekkoon taxaw seetlu bi rek ñu am jégalu bu baax a baax ni yaram bee xaw a jagadi rek